mu ne boo bëggee mucc ci gis ne yaa gën nit ñi ak ñaaw njort ñeenti ñii ngay xool. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilahi wal abdulillah wa salaatu wa salaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah. ilahi laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. yaa himmata cheikh xuduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. yaa himmata cheikh indi faxduri abada ulfalada alkulli mamnuan min alzalali walzeygi wallahwi walshahawati walxatari bayna alxalaayiqi munni baadu bil amali wa baad. asalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk jullit ñi, yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, di ñëwaat ak yéen ci seen dars saadatul anam bi aqwaali cheikh al islam. rapidement ñu jàng texte bi ñëw firi ko incha allah. Baay Ñas dafa ne tabiataani charrun suu zanni bilxaqi walxalq wa ru'yatu lfadli ala alxayr. ida raayta maxluqan imma an yakuna akbara minka aw asgara aw afqara aw agna aw aclama aw ajhal. wa ida raayta akbara minka faqul hada afdalu minni faqad facala kathiran min altaacaati ma lam afcal. wa ida raayta asgara minka faqul hada afdalu minni ma facala kathiran min aldanbi li sigari sinnihi. wa ida raayta afqara minka faqul hada afdalu minni ma ktasaba kathiran min alismi fi almucaamalaati li qillati daati yadihi. wa ida raayta agna minka faqul hada afdalu minni faqad anfaqa kathiran min maalihi ma lam aqdir alayh. wa ida raayta aclama minka faqul hada aclamu minni wal aclamu yakunu atqaa bidalilin innama yaxsha allah min cibaadihi alculama wa hakada taulu fi saairi almaxluqaat. Baay Ñas radiyallahu anhu dafay jàngale yu am solo, mooy nit ki boo bëggee deñ ci naw sa bopp, boo bëggee deñ ci gis sa bopp ak rëy, ndax nit ki feeg mooy gis boppam du mun a tuutil boppam ci mbindeef yàlla yi. te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne tawaada rafaaka allah, na nga wàcce sa bopp rek yàlla yëkkati la, waaye boo rëyloo yàlla wàcce la. te Yonent bi tamit wax na ne laa yadxulul janna man kaana fi qalbihi mithqaala darratin min al kibr. du dugg aljana képp koo xamante ni lu toll ni atome, lu toll ni pepp suuf mu ngi ci sa xol ci rëy. moo tax Baay Ñas ne ñaari jikko yi yu bon la, mu ne mooy ñaaw njort ci mbindeef yi ak ñaaw njort ci yàlla mi la sàkk. mu ne naka noonu tamit gis ngëneel ci sa bopp walis ñeneen ñi, nga jàpp ne diw maa ko gën, diw maa ko raw, diw duma moroomam, diw duma maasam. mu ne loolu tamit ñaari jikko yooyu ñoo gën a bon, mooy ñaaw njort ak gis ne yaa gën nit ñi. mu ne boo bëggee mucc ci gis ne yaa gën nit ñi ak ñaaw njort, mu ne ñeenti ñii ngay xool. mu ne doomu aadama boo gis suwaat moo la mag wala yaa ko mag, suwaat moo la ëpp alal wala yaa ko ëpp alal, suwaat moo la gën a xam wala yaa ko gën a xam. mu ne ñii rek lay doon, koo mag wala ku la mag, koo ëpp alal wala ku la ëpp alal, koo gën a xam wala ku la gën a xam. mu ne bu fekkee gis nga koo xamante ni yow moo la mag, mu ne na nga wax ne kii moo ma gën, ndax jëf na ci ay jaamu yàlla loo xamante ni jëfaguma ko, ndax fan yu gudd yi mu am julli na lu ma julleegul, woor na lu ma wooragut, ainsi de suite. mu ne bu fekkee gis nga koo xamante ni moo la gën a nekk xale, moo la gën a féete suuf, mu ne na nga wax ne kii moom moo ma gën, parce que moom moo ma gën a tuuti ay bàkkaar, ndax ay at yi mu am moo gën a néew. maanaam li ma def ci bàkkaat man moo gën a bëri ci moom li mu def. mu ne bu fekkee gis nga koo xamante ni yaa ko ëpp alal, moo la gën a ñàkk, mu ne na nga wax ne tamit kii moo ma gën ci rafet njort. mu ne ndaxte bëriwut ay bàkkaar ci jëflante gi muy jëflanteeg jaamu yàlla yi, ndax nit ki muy gën a bëri alal rek muy gën a mën a jëflanteeg jaamu yàlla yi, te foofu la triande, foofu la riba gën a bëri lu muy dugg ci borom alal yi. moo tax mu ne boo gisee ku la gën a ñàkk rek neel kii de moom moo ma gën, ndaxte deful ay bàkkaar yu bëri ci jëflante gi muy jëflanteeg doomu aadama yi. mu ne boo gisee tamit koo xamante ni kii moom moo la ëpp alal fuuf, mu ne na nga sant yàlla te ne kii de moom moo ma gën, ndaxte amaana joxe na ci alalam gii lu jëm ci yàlla loo xamante ni man awma ko, joxewuma ko. mu ne wa ida raayta aclama minka fa qul hada aclamu minni
wal a'lamu yakunu atqa bi dalil innama yaxsha allah min ibadihi al ulama mu ne bu fekkee ne dangaa gis koo xamante ne moo la ëpp xam-xam na nga wax ne kii nii moo ma ëpp xam-xam kon moom moo ma gën ndax ki ëpp xam-xam mooy gën a ragal yàlla ndax yàlla wax na subhanahu wa taala ci aaya alquran ne innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama ñi mën a ragal yàlla ci jaamam yi mooy ñi am xam-xam ñi am xam-xam moo xam xam-xamu zahir la moo xam xam-xamu batin la ndax nit ki fii ak ragalul yàlla dëgg-dëgg du mën a topp yàlla mu ni boo gisee na koo xamante ni yow yaa ko ëpp xam-xam na nga ne kii nii moom moo ma gën ndax man maa ko ëpp ay problème ndax nit ki sa dayoog xam-xam moom la yàlla di xisaabee ndax nit ki lu mu xamul kenn du ko ci toppee waaye nit ki fii ak yaa ngi gën a yokk ci xam-xam say charge di gën a bëri ndax yàlla day wax ak yow li alquran di wax ne atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitab afala taqilun ndax da ngeen di digal nit ñi lu baax di leen waar di leen xëcc ci diina ji ba pare ngeen fàtte seen bopp te yéen a ngi jàng téere yi maanaam yéen a ngi am xam-xam buy wane ne loolu xalkaande la mu ne xanaa yéen da ngeen dul xalaat yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañu yàlla may ñu bañ a gis suñu bopp ci kaw benn jaam daa iman ñuy gis ne ñu ñoo gën a xeebu ci jaamu yàlla yi ci la ñu yàlla di yëkkatee yóbbu ñu ci ñi gën a kawe yàlla mën na ko yàlla nañ ko yàlla def bi jaahi rasulillah in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh